Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. jërëjëf mbokk yi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano ngeen si site bu mag bi di Lutte Motivation di leen jaajëfal mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wér la également tamit di ñaanal tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw ñu leen ñaanal liberté bu ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité di ñaanal mbokk yi réew mi jàmm di ñaanal tamit way dawlu yi mbokk yi tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Presse Café filiale Café seet si un très grand champion seet si ndaanaan seet kenn koo xamante ne min na sin lool muy Mbaye Diouf dama koy bàyyi mu nuyu génn bu ko defee ñu waxtaan ci la nga xamante ne mooy làmb ak actualité Mbaye maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw gaynde maa ngi lay fay comme ni ma ko daan defee rek maa ngi lay fay di nuyu Sénégal yëpp monde entier tamit bàyyiwuma kenn maa ngi nuyu ñëpp di nuyu fi nga xamante ne nag moom fii laay yëngatoo chaque jour maa ngi koy du ma ko faral di bàyyee wax muy filiale Café di ziar ñëpp quoi di ziar waa Médina Rue 9 Rue 7 Medina bi yëpp daal bàyyiwuma kenn di ziar waa Réfane bu baax tamit parce que fi nga dekk moom maanaam booy nuyoo daal fi nga war a njëkke quoi maa ngi sant waa Réfane bu baax a baax a baax. ñu ngi lay baalu ak di la baal. waaw man maa ngi leen di baal bu baax a baax yal nañu yàlla boole baal ñu fekk ko déwén yu bëree bëri suñu koor gi lu ñu ci bëgg ci lu baax rek ci lu baax yal nañu ko yàlla defal. ok am na solo fan yi coow li bëri na si diggante ki nga xamante ne mooy Modou Lo ak Tapha Tine yooyu coow nan nga ko déggee ak nan nga ko gisee. waaw ginnaaw ba loolu paase maa ngi nuyu Tapha Tine bu baax di ko ziar xam nga dafa war a def MMA nag la 12. maa ngi koy ñaanal ci kattanu yàlla ak mbaaxam yàlla may ko ndam lu sedd guy parce que moom combattant la bu dul ci làmb ji it combattant la ci fépp nag. parce que tamit nit ki loo ko bañ du tee nga waxal ko li nekk ci moom combattant la ci lépp bu mën naa ne benn jour sax maa ngi koy tooñ ma ne ko Tapha. yàgg na nag fàtte na ko xam naa ne maa ngi ko naan yow basket nga war a def mu ne ma ne ko boo defoon basket da nga ciy génn comprendre nga yàlla moom mooy binde nit noonu quoi mais yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko lépp lu mu bëgg ci addunaam ci lu baax yàlla defal ko quoi defal ko ñun ñëpp ak tamit ñi nga xamante ni ñooy mbëru bawol yi maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn parce que tamit samay rak lañu ñoom ñëpp samay rak lañu muy bu dee Tapha Tine moo ci mag après Tapha sama rak la kon ñeneen ñi sama rak la ñuy doon ñoom ñëpp sama rak lañu bàyyiwuma kenn maa ngi nuyu ñëpp. coowal moo Tapha Tine. waaw coow de daa yàgg ci làmb xam nga làmb moom xëy na bees bi la rek mais coow yàgg na ci làmb mbër nag dafa nekk léegi li nga xamante ne nii comme ku mel ni Tapha Tine tey maanaam mbër waratu koo bañ parce que Tapha maanaam moom warul sax di dëkki mbër waxoon naa ko benn jour ma ne ko yow waroo di dem. lamb am stade ngay dëkk mbër parce que bu dee ci problème mu taay maanaam day luumaatoo image bi du rafet maanaam tey Tapha dem siif di dëkki mbër image am du rafet parce que taay ba moo dul bokk taay ba du méngoo loolu nag yàllaa ko def comprendre nga te toll na ci lamb fi nga xamante ne moom VIP la
moom yàgg naa nekk VIP sax yàgg naa nekk VIP du léegi comprendre nga comme yàgg naa nekk VIP nag bon ku ko lam boole rek dina bëreeg yow te ñi mu bëreet mën naa ne bëri nañ te boo xoolee ñi mu bëreel ñëpp menam Modou Lo rek la ci bëreelul te lamb de leen a boole lamb nag su fekkee daf la booleeg nit ki lay waru gor ba mooy ngeen bëre waaw bu fekkee ne yow mën nga ko daan xayrul bu fekkee mënoo ko daan xayrul mais nag da ngeen a war a bëre moom loolu mooy yoon. ñu ne Modou Lo bëri naa ñu bëri ci teen tax naan Modou Lo dafa mel dafa ragal Tapha Tine loolu di nga ko dëggal wala nan ko gisee boobu tamit. waaw loolu xam nga lamb moom déedéet am na ñooñu damay dégg ñu naan lamb waroo waxee nii waroo na waxee ne mais Modou Lo dafa ñemewul Tapha loolu mooy wax ji. Modou Lo ñemewul Tapha Tine. non ñemewu ko parce que mënoo ne yow maa ngi sant kii Socé Mané maa ngi koy nuyu au passage Socé Mané bu Tapha Tine maa ngi koy nuyu dégg naa li mu wax bi ñu ko invité woon maa ngi koy nuyu bu baax a baax wax ya rafet na mais gis nga wax doo ko raay-raayal wax amul raay-raayal bu dee da ngay wax jox ma wax jox la rek comprendre nga wax jox ma wax jox la rek te lamb la lamb amul dépassé amul dara diggante Tapha Tine nag ki nga xam ne mooy Modou Lo dépassement amu fa ay morom lañ comprendre nga su ngeen nekkee ay morom nag bokk lu ngeen di yëngatu bokk lu ngeen bëgg foofa moom coow dafa war a bari maanaam dafa war a tàkk amul ruq bu sedd dafa war a am bruit parce que gis naa ñoo xam ne da nga leen di dékk micro ci comme bool da nga leen di dékk micro mais dafa mel ni dañuy yoot lamb amul ruq bu sedd non loolu amul ci lamb maanaam sarax leen Dongo Njaay ba mu tibak doole moo fi ses Modou Lo dafa war a bëre ak Tapha Tine comprendre nga waa Parcelles maa ngi leen di dégg ñu ngi wax nii naa nangam dugg na fii génn na fii mais lamb amul ruq bu sedd comprendre nga ñun dañoo xam lamb bu baax nekk ci bu baax xam ruq-ruqaan yeeg fépp xal lañ xam comprendre nga bëre mbapat Parcelles Thiaroye Guédiawaye fu ne comprendre nga ba jusqu'à présent kon xam nañ li ñuy wax foraatuwuñ ko kenn gënuñu koo xam mais Tapha Tine dafa war a Modou Lo dafa war a bëre ak Tapha Tine loolu mooy yoonu lamb te loolu lamb ko bëgg ginaar yi pondos yi sax yi ngay doog a xam ne poussin lañ soo leen dekkoon micro dañ la naan Tapha Tine Modou Lo dafa war a taxaw. lu ñu naan maintenant ou jamais. voilà loolu la quoi. ok mais Modou Lo moom laaj nañ ko ñu ne ko sa diggante ak Tapha Tine mu ne Tapha Tine moo gën. dama war a bëre ak yow nga di ma laaj te yow nga neex a daan te moom ñi mu daan Tapha Tine dafa bokk foofu comprendre nga moom ñi mu bëreel daan leen Tapha Tine dafa bokk foofu parce que bëre na ak ñoom. léegi nag ci lim boobu noonu fekkee waa ji dafa neex a daan boole ko ci lim bi am déet man de loolu laa gëm. wala nga jàpp ne wax da koo wax nii rek. non Modou Lo day suyee film noonu rek Modou Lo day suyee film noonu rek comprendre nga. waaye xam nga ne moog njoolam Bawol mi tey jii maanaam bés bu leen lamb boolee fii arène nationale fii non dina doy waar lool. jàppoo ni Modou Lo mun na manipuler Tapha Tine. nan combat bi taxawoo nan la koy manipuler. ku mënul manipuler si te di nga mën a manipuler Tapha Tine mënul nekk Tapha Tine gori la Tapha Tine gori la pire gori pire boo koy dégg mooy Tapha Tine xam nga gori wala déet gori mooy baabun yu mag a mag yu mat yi ne ci forêt yi nga xam ne dañuy mat sec ci yooyu la bokk moom moom gori la gori lan moo nekk ci Tapha Tine te nekkul ci Modou da nga naan lan moo nekk ci Tapha Tine te nekkul ci Modou Lo loolu nga ma laaj Tapha Tine moo sut moo ëpp doole moo gën a diis moo sut moo ëpp doole moo gën a diis ndax dégg nga ma. dégg naa la. moo sut moo gën a diis moo ëpp doole. kon taayu Tapha Tine mun na jouer ci li nga xamante ne mooy làmb jooju noonu. bu baax a baax te bu ma bañu woon kii dama la naan Tapha Tine moo gën a ñeme Modou Lo. Tapha Tine moo gën a ñeme Modou Lo. Tapha Tine rek moom rek nga mos a gis mbër moo xamante dañ ko dàq mu jéggi. mosul tànka kanamam bi mosul fekke boobu ginnaaw bi jamais. mosul am ci làmb ba ma koy seetaan ba ma koy topp ba léegi mosul arrière dem ci ginnaaw nga dàq ji ko mu arrière dem ci ginnaaw te du stratégie bu ñu ko digal mosul am attaque rek luy am foofu lay amee. ñoom ñaar ñëpp Balla Gaye daan leen ku nekk ñaari yoon dafa war a mën a taxaw. waaw déggoo lu ma la wax xam nga tey Tapha dafa daan Eumeu Sène daan Bombardier comprendre nga dafa daan Eumeu Sène daan Bombardier daan Boy Niang comprendre nga ñooñu Tapha da leen a daan wala daanu leen. léegi ñooñ fan la ñu bokk. Bombardier daanul Modou Lo. mais kon wooy la problème amul leneen moom kay wax dëgg naa si yàlla moom dafa war na boole Tapha Tine ci gaa yi jël avance bi bu yàgg te avance bi waroon na yàgg a taxaw de
c'est que nag bu fekkee ni comme booy yi la booyu ndaw yi di doog a dugg ci làmb xamuñu ustuwaaru Tapha Tine ak Modou Lo parce que man li ma ci fekkee dafa bari ndax boo xoolee ay 2010 combat Lac de Guiers ak Modou Lo avant mu doon taxaw Tapha Tine la woon ak Modou Lo Lac de Guiers bu njëkk bi laa la wax Tapha Tine la woon ak Modou Lo mais dañu seeti woon Modou Lo waa ay camp ñoo nanguwul woon pour combat bi taxaw parce que dafa am ñu ñu ci waxal ñu ne leen kooku du seen yoonu làmb comprendre nga. mais am na ku génn si ñoom ne seen combat mosuñu koo dox. non man li ma lay wax lu ma xam laa wax man waxuma la lu ma xamul. man du ma foraatu ay wax déedéet. man lu ma la wax rek Milan bu ma doon nelaw bu ma deewoon sax boo ma ko laajee ma wax la ko. waaw boo ma ko laajee dama la koy wax. te du ma wax di ca dellu wala may waxaat déedéet man lu ma xes a wax rek soo ma ko laajoon suba procureur de la république sax bu ma woon laaj ma ko suba dama ko naan maa ko wax. su ma ko waxul tamit dama ko naan waxuma ko. li Tapha Tine mujjee nii est-ce que waru ko woon njëkkee communication bi di dal ci kaw Modou Lo pour coow li bëri pour ñoom ñaar ñu bëree gis nañ Tapha Tine communication bëriwul comme yenn mbëri ñu koy defee ay Balla Gaye ay Siteu xam nga yooyu noonu. waaw xam nga fi mu toll nii maanaam booy xool tey Tapha Tine dafa nekk mbër bi nga xam ne dafa yaru mais lamb dafa am fu muy toll il faut nga jëmb kaane geeg Dakar jeeg limon jeeg yëpp jaxase comprendre nga mu saf-sap parce que lamb moo mel noonu mais Franc bu ñu bëggee bi rek Eumeu Sène nan la def seetaan nga ko quand même dafa yuuxu mais am na ñoo xamante ni ay parcelles lañ dëkk mais dañ ne c'est normal comprendre nga Eumeu Sène ne du nekk fii du ma bëreeg moom nangam dugg na fii génn na fii fu mu mujjee. waaw jël na ko ah est-ce que la Franc wax Eumeu Sène est-ce que maanaam Tapha Tine ak Modou Lo ñoom ñaar génération kiif la kiif amul leneen. kiif mais Franc ak Eumeu Sène sax mën nga ne Eumeu moo ko mag da ko war na jox cër mais léegi amul joxe cër Modou ak Tapha Tine amul joxe cër pour lan jox cër pour lan. dafa war a tàng amul joxe cër pour lan man su ma lay jox cër day fekk nga mag ma. comprendre nga day fekk nga mag ma fuuf mais bu fekkee ni ñoo maase man ak yow nekk génération amul joxante cër lamb la. lamb la. yëpp am combat ba mu des ki nga xamante ne mooy Modou Lo ak Tapha Tine bu ko Modou Lo rawee rëccee. non su fekkee ni maanaam Modou Lo da nga naan bu fekkee ni nee na bëggul bëreeg Tapha Tine parce que ci tànk yooyu la nekk. parce que fi mu toll nii premièrement bi ñu ne ko yaag Tapha Tine bu mujj bi nee na day noppale ko day récupérer loolu la wax. mais dafa ne day noppale ko après dafa dem jëli Siteu am déet. ñu ne Tapha Tine dafa yàkkamti. parce que Tapha Tine mënul xaar am na loo xamante ne nit day liggéey moom Tapha day liggéey. tey yow su fekkee ni yow xamuñu ne kii nga war a bëreeg moom mu dem jëli koo xamante ne da lay leer yar ne combat bi yow ak moom la woon nooy def doo jëli combat da ngay jëli beneen combat amul xaar comprendre nga mais instant bii nii Modou Lo amul combat Tapha Tine amul combat ñoom ñaar ñëpp ay VIP lañ comprendre nga kee day takke Bawol kii takke Parcelles ñu daje stade rek yaa ngi dégg mu xumb lool neex lool ñu xool ba xam ñu dàq nit ñi ñëpp. mbuusi ndox yi naaw tegkat yi teg seetaankat yi seetaan comprendre nga ñu seet naa yàlla ba tey dama ko gëm lool sax dama ko gëmantuwuma ko de dama ko gëm lool wallaahi al azim dama ko gëm ne da koy andi Bawol far force. est-ce que dina yomb ngeen jëlee ko ci moom. xanaa mu ñàkk ñoo jël su fekkee ni jëluñu moom xëy na moon nan mais bul ñu jëlee dañuy jël roi bi moom suñu jëlee dinañ ko jël. bu leen Modou Lo jëlee ngeen jël roi bi. bu ñuy jël ñu koy jël bul ñuy jël ñuy jël roi bi. xam naa nag xëy na loolu la tax foqati bi ñu ko nar a foqati ci moom xëy na loolu moo tax xëy na ndeysaan muy bëgg a wiiri. bëri ngeen titre roi des arènes mais jëloo leen ko ngeen ñëw bëriwaat titre empereur jëloo leen ko cette fois si ngeen bëgg ñëwaat si diggante ak Modou Lo mais laata loolu noonu problème mu Tapha Tine lan lay nekk ci yooyu bés. waaw xam nga tey maanaam échec mënul ñàkk ci li ngay liggéey mënul ñàkk échec. mais chaque jour rek ku la gis na xam ne jàmbaar nga loolu mooy solution bi quoi saa yoo ñëwee rek nañu xam ne jàmbaar dégg ngi nii loolu mooy mais liggéey nag échec mënul ñàkk ci liggéey mais li bon daal maanaam ngay liggéey ñu naa sa waa ji gaañ nangam nag déedéet Tapha Tine saa yu ñëwee rek nga xam ne jàmbaar ñëw na. ok xeex bay des wala bëre bi. kan ci. Tapha. non Tapha amul lu des Tapha mun na xeex mun na bëre
mun na xeex mun na bëre. mun na xeex mun na bëre. jool mi wóolu naa ko ci de wóolu naa ko ci torop. ay jàpp mun na ko jaay doole. non du jaay doole bëre da koy bëre ak moom daan ko ci bëre. ay bëre ak moom daan ko ci bëre parce que Tapha mun na bëre. si vivacité boobu noonu tey jii Tapha Tine ak Modou Lo gis nañ Tapha Tine moom bëreem dafa xaw a yéex ci loolu Modou Lo est-ce que du ko kii ni ñu koy waxatee gënu koo gaaw ci li nga xamante ne non nee naa la Modou moo gën a gaaw Tapha Tine mais nag dama la ne jàpp bëre bu wóor Tapha moo ko ëpp fuuf. am na solo.